sëñ bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. yàlla noo ngi ziar. waaw dañu bëggoon a xam rek Diop Fall ak Waaju Baax kan moo la gën a neex. man nag daa mel ne Waaju Baax moom gën a neex de. lan moo la gën a neex ci Waaju Baax. Waaju Baax dafa xorom rek. moo tax mu neex. waaw moo tax mu neex. benn xale bu góor la ñuy dóor ñu ngi koy bëgg a rey xaw ma sàcc la xaw ma lu xonk daal la sol dañu koo jàpp. Jumte ay jumte ay waay. papa nga ni. suukaru ko ay papa yow tamit li ma lay wax. jumte. léegi yow Diop Fall ak Waaju Baax kan moo la gën a neex. mais man Waaju Baax moom ma gën a neex nag. Waaju Baax moo la gën a neex. oui. lan moo gën a neex ci Waaju Baax. non moom il est plus comique quoi. waaw léegi yow moo la gën a neex dañ la léegi nag ku gagné jeu bi ñuy teg dañ lay gàddu yóbbu la ba ca sa fans nga toog waxtaan ak moom loolu moom xam naa ne dina la neex. ah waaw mais vraiment c'est une personne que j'aime bien hein, parce que man j'aime les gens qui font rire aux autres quoi te moom da ngay waaru quoi moom il est comique xam nga te saa yi mu ko seetaanee rek stress bi day wàcc quoi looloo tax quoi. dégg nga ñoo ko déggandoo xam nga ne ba ñu dalee jël ba tey dégguñu kenn koo xamante ne làkk na fi français gu toll ni kon yow di nga ñu làkkal français gi ñu bëgg a dégg da nga ñuy waxal yaay booy maa ngi woon ci ginnaaw taatu baay Dakar gi dallu nga waxal ñu ko en français loolu kese lañ soxla. ah mais j'étais sous le tamarinder en train de me reposer maman j'étais sous le tamarinder en train de me reposer. grand frère ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay soxna si. yow Diop Fall ak Waaju Baax kan moo la gën a neex. man nag Diop Fall laa gën a miin xam naa moom mooy gën a neex. kon yow kookoo la gën a neex. moom moo gën a neex waaw. léegi nag jeu bi ñuy teg dañuy lay laaj nga tontu soo ko gañewee dañ lay gàddu yóbbu la ba ci sa fans mbaa sa fans ñëw seet si la loo ci sentir rek léegi nag danga ñuy waxal yaay booy maa ngi woon ci ginnaawu taatu baay Dakar gi dallu nga waxal ñu ko en français. moom mënuma ko traduire français. waaw ñu ñëw ci watkat yi ala bari kan mooy wat fii kan mooy wat fii nga ne kuy wat fii. man la. ñu ngi lay nuyu. maa lay fay. waaw yow Diop Fall ak Waaju Baax kan moo la gën a neex yaa ngi seetaan tayaatu sax yow. maa koy seetaan kay. Diop Fall ak Waaju Baax ku la gën a neex. kan. Diop Fall ak Waaju Baax kan moo la gën a neex dégg nga li ma la wax. yëpp neex na. ñu ngi sant. yow Waaju Baax ak Diop Fall kan moo la gën a neex. Waaju Baax. ak Diop Fall. ah Waaju Baax moom neex na moom. lan moo la gën a neex ci Waaju Baax. Waaju Baax ay meññeeram daal moom a neex. waaw léegi dañoo bëgg nga tontu si danga may xal yaay booy maa ngi woon ci ginnaawu taatu Dakaru Baye Galaye Gueye dallu en français. non kooku man comprendre ñu ngi lay jaajëfal soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar sama xarit. yow sama xarit Diop Fall ak Waaju Baax kan moo la gën a neex. noo def. maa ngi nii yaa ngi jàmm. waaw Waaju Baax moom daf maa neex. lan moo la gën a neex ci Waaju Baax. surtout koor gi exkat si yeegi seesewaan yooyu muy def moo tax mu neex ma. waaw léegi danga may waxal yaay booy maa ngi woon ci ginnaawu Dakaru taatu Baye Galaye Gueye dallu en français. ci ma wax ko ci français. non jànguma nag. maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. tur bi nan la. Abdoul Aziz. Abdoul Aziz Diop Fall ak Waaju Baax kan moo la gën a neex. Diop Fall ak Waaju Baax ñoom ñaar samay artiste lañ lay wax dëgg fa yàlla. mais am na ku la ci gën a neex. Diop Fall. Diop Fall moo la gën a neex. waaw Diop Fall xanaa namm nañ ko trop. lan moo la gën a neex ci moom. takk ndigil. mbaa ma kase la laa gën léegi. yéen ñëpp la léegi. boo xamul bu la wóoree ni renfort laa ñëw ci kër tey laay tot sa lu bon ndaama histoire muy Waaju Baax ak Diop Fall kan moo la ci gën a neex nag. Diop Fall moo la neex. waaw bu doon takk ndigil li bu ko takkee ba aj ko rek moo may daaneel. anaka kursi bani tee sa saaga ya ay ba nga toog ay bo nga bokk sa ay bo. xaw ma loo mel ni bong bogu juróom ci ma mer rek say lex waaye kër gi tey laa yëngal kër gi tey laa yëngal kër gi tey waxal ma ne yaay booy maa ngi woon ci ginnaaw taatu Dakaru Baye Galaye Gueye dallu en français. loolu dina métti de. day diis. loolu dina mel ni ba ngóor jaayam Bambe la noppi gis ko loolu dina métti ma wax ko de. Diop Fall ak Waaju Baax kan moo la gën a neex. waaw yow Diop Fall rek man de du Diop Fall daf may rey. yow daal Diop Fall neex na la. yii daf may pièce détachée. lan moo la gën a neex ci Diop Fall. non Diop Fall moo réew xeetu biiru Diop Fall xeetu takk biiram ëpp na. tey sa gémmiñ yow laay njëkk rek sa bopp rëy yaay band yow yaay band yow band nga xaw ma aliya yow band nga lii lan la yow nga mel ni ko dëppul nii lii lan la lii mel ni un peu cere day rey gars yi léegi nag jeu bi ñuy def nag ku ko gañe dañ lay gàddu yóbbu la ba ci Diop Fall nga toog waxtaan ak moom yendoog moom suba ba ngoon jot mu berndeel la mbaa nga berndeel. ay waay yàlla doon man. waaw jeex na léegi nag dañ lay laaj
da ngeen naan yaay booy maa ngi woon ci ginnaawu taatu Daqaaru Baye Galaye gi dallu en français. yii doom day nag tamit loolu dina yéeme de Fall doom day loolu day yéeme loolu nu ma ko mën a waxee sax. yaay booy maa ngi woon ci ginnaaw taatu Daqaaru Baye Galaye gi dallu ak a yomb. day maman yii doom day loolu day yéeme. loolu kaala de. doom day loolu nu ma koy expliquer. kon nag nga toll ñu ngi lay jaajëf.